بسم الله بلا مانع ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokk jullit yi mbokk talibé ñu leen di siyaare leen nuyu bi gën a sell ci gaa dëgg Sëriñ Modou Lo Assirou ñu dikkaat te yéen ci 5e partie ci téere bi tudd Masaalikul Jinaan wa Mafaatihul Jinaan sëriñ bi wax ne amal butuunu ndaal biir fax fasuuha na ngeen ko wattu minal xaraam ci lu araam wa subhatin ak lépp loo xam ne dafa lënt tanaawalan ak jëfandiku bi leen fisaan ci dudu dokk waji tey du na ngeen góorgóorlu fii talabil halal lañ ci sàkk lu dagan foofu woo moom almuxaribu ngir ngeen mën a jege li si jëlaal ñeel aji màgg ci waji tey du na ngeen góorgóorlu in niltumu ndéem yéen a ngeen fextisaariñ ci gàttañlu ani si bayiñ ci regg fay noo ndaxte moom regg rax su ixtidaari mooy bopp waraa ko ni is ngir si baawu sax ci reggu nit ki minal halaalin ci lu dagan mabdaw mooy tàmbali kulla sëriñ bépp ay fi lax wàll ci mbiri fii nekk na ci regg minal afaan ci ay gàkk-gàkk yoo xam ne minha dina dikk minha ci moom tafi dina dikk surtout juróom benn wanaa foofe de tux saa ngir ñu am maa nga xam ne laa yox saa day tere nit ki am li mu bëgg sëriñ bi ne na biir na ngeen wattandiku def ci lépp lu aram wala loo xam ne lënt na maanaam ak daganam wóoru leen na ngeen góorgóorlu ci sàkk lu dagan ngir ngeen mën a jege yàlla na ngeen góorgóorlu tamit ci yéene ju rafet te ngeen gàttañlu genn lekk gu ëpp gi ak genn naan gi ndax nee na regg mooy bopp bépp ay regg ci lu dagan sax mooy tàmbalima bépp ay kon regg ci lu araam wala màndi ci lu araam moom taxul ñuy wax juróom benn mbir yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne lekk bu suur naan man daf ko def ci nit ba ci njëkk mooy tax situ xulub mooy gàkkalub xol ifsaadu xol yàq am xel ibtaaluha xifsan mooy ñàkk mokkal yu sañ wéral na àndu xoola toxalaa ko ni wa sixalul axdaa yi diisal ay cër minal ibaada ci jàmm yàlla waan xuloo mi ak mboolem xam-xam yi nga xam ne xat awat làq na ifaada ay njëriñ waaye suru dana dimbali ay seytaane wala satin ak bànneex ay dam ba tey yoo xaw yi dana dëgëral seytaane fax suru wattandiku leen al afaati gàkk-gàkk yooyu gàkkal ab xol yàq am xel ñàkk mokkal diisal ay cër dimbale seytaane ak bànneex juróom benn mbir yi lekk bu suur na lu màndi daf koy def ci nit waa talabul xalaal yi sàkk lu dagan fardun farata la yéen tamit danañ ko méngale li kulli muslimin ñel bépp jullit pexe doo xam ne ci du defaw moo ci du waxe kese laayeen faw du jëriñ alxilmu xam-xam walal ibaada du tàggane jaamu yàlla bi ak leen araame ànd ak lekk lu xaraam xinda saada fa sang ya nee na xam-xam lu muy am njëriñ ak jaamu yàlla mënta ànd ak lekk lu xaraam waxta siru na ngeen wattandiku mi ne la ci lépp loo xam ne ay xantumu wóolu ngeen bi kaw nii ci nekkam araami lu araam aw sanantumu wala ngeen njort ne dafa araam wala taktafu na ngeen di yem bi maa ci la xam ne yuqi ma dina dëgëral asolba seen digg mi na taxaa mi ci aw ñam li tutuhu ngir ngeen mën a jaamu arab ba buur ba tamit suñu borom inna taxaama naka ñam nag indal akale ci waxtu bi ñu koy lekk moom malihin lu neex lay doon laakin na waaye nag yesiru day mujj ba dal xaayitun doon ay neefare xabihun lu bon ñeen aw ñam jamono ji nga koy lekk day neex lool waaye day mujj doon ay neefare yu bon wanta bi na ngeen yeewu fii ana axlaay naka mboolem cër yi xadan ëllëg yomal xiyam tasaandu dana seede aleykum ci lépp loo xam ne moom ngeen daan jëf fii maa ci la nga xam ne warat da rot na da ngeen xam ne kat cër yi ëllëg yomal xiyam danañu taxaw seede lépp loo xam ne defoon ngeen ko wala tax na mu na ngeen xam bien asrati usulin ci fukki cosaan yi fa innaha ndaxte moom masalikul usuli mooy suubuwaay yu ku bëgg a yegg ci yàlla yéen a nga xam fukki cosaan yi nga xam ne ñooy suubuwaayu képp ku bëgg a yegg ci suñu borom
mu mel ni fukki usul yooyu fukki cosaan yooyu nga xam ne képp ku bëgg a yegg ci yàlla mënut a ñàkk nga jaar ci moom la nga fas yéene tudd mu ne fal taxtawu na ngeen dagg wala na ngeen dog ak taswiifa néeg waaye xasirul amal gàttal ay mébét mu ne is ngir doona sëy ni ci dudu ñaar yi lay sa yumkinu du jàppandal mukk al amal a jëf néegal ak bëri mébét du tax nit ki jëfam yegg fa mu bëgg a yegg mukk mu ne wa tamit su na ngeen jàpp idaamatul muraaxib di sax ci muraaxib mooy nit ki bàkkaar yi mu def ak lim def te jaaduwut yoon muy dëppaat di ko bàyyi xel di tuub te jublu yàlla nee na faxiya moom muraaxib moomee muraaxaba jaalibun aji bijj la ilaa useen xitaab loolu moo tax nit ki am mujj gu rafet ndax nit ki su fekkee ne day toog ba mu yàgg mu ne man kay mos naa def nangam mos naa wax nangam daal di tuub jéggulu yàlla bàyyi xel suñu borom dana tax mën naa am mujj gu rafet waaye nit ki bu xuusee ci àdduna rek nga xam ne du toog ba mu yàgg sax mu xalaat ne mos naa def bàkkaar kooku daanaka day alku te du faatu ndax kooku bu dee ne tëll ci kawam rek musiba am na mu ne waman ya dax képp koo xam ne daa sax kullu fudulin ci bépp neen lam yoxus te làqut jamono mboole seen yëfus ak texe ala rabbil bariyatin ci boole mbindeefi mooy képp koo xam ne daal ay neen képp ci la ne ak ci caaxaat ba dee ne tëll ci kawam yéen ci yàlla musal mu ne waxaan riiru na ngeen di bàyyi xel min ni xable fay nañ ci njëkk jëf ju mën di doon niya yéene jëf ju mën di doon na ngeen ci jiite yéene loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innamal axmaalu binniyat wa innama li kulli imri'in maa nawaa sëriñ bi nee na jëf ju mën di doon na ngeen ci jiital yéene ju rafet wala tax rek fu te ngeen xam rasaada jubluwaayu nit ñu baax ñi wax xaaya ak njaboxtal ma waa ji tani bu na ngi watandiku xawaate radiya mboolem daasa yi nga xam ne mën naa alag nit wala si mu te ngeen takkoo xawaatira mardiya lii tax nit mën a am ngërëmal suñu borom mu ne toog siri xultati jaxasoo bu bëri bi leen te fay ci lu amul njëriñ ila sunu bi jëm ci bàkkaar wala hijaab ak mboolem kiiraay yi nga xam ne moo tax nit ki yàlla daaxi bàyyil wa xaalifu te ngeen wuuteeg nufusukum seen bakkan fii maa ci la xam ne daxat woo na leen ci loxo ñeel maatihaamiha ànd ak yittewoo gi mu yittewoo fii maa ci la xam ne adda sànk na ko wala takul bul nekk fii fati ci ubbeeku sax ci jaal li fa innahu ndaxte moom istijaa googee istijaalin mahidul li rijaali moom nee na mbërëgum góor ñi la wala tus biti saxal alxasta jublu ila mawlaaka ca kilifa ka tamit suñu borom mul tajaxaan ngay ji yittewoo bi sukkuriñ ci tudd suñu borom ak sant ko maanaam xam ne awlaaka digal na ko wadum na nga sax ala sikriñ ci tudd yàlla maa ixlaas yi ànd ak sellal ko fa inna ndaxte moom tarixun mooy yoon wi lil xalaas yi sellal wala takun bul nekk mun tabi sa sariya di aji soo fantal sariya wala nga koy ñàkk joxu yitt fanab suuxa ba mu sóob la ilaa radin ci alkane goo xam ne saarixan gu bon la wax sar wattandikul raaxaaka ta nga sàmmonteeg allahu yàlla antu saake nan ndéem su fekkoon da ngaa dëkk ak moom xëyru jële liin gën gi aji màgg ci saayiran ci lu feeñ wa baatin ak lu nëbb waxaasi ba naf si ta nga tàggat sa bakkan sabaan suba wa masan ak ngoon takkun da nga ne xadan ëllëg mu xaddasa day ji sell mu ne asan ci ay lor walum ta nga sax ala tabati ci tuub fikuli sama ci bépp jamono min jumlati hisaanin ci mboolem mooy yi wala mboolem bàkkaar yi sirran ci lu nëbbu waxalan ak bàkkaar bu feeñ mu ne faas yi usul nag yii cosaan xuddat limif na ko lil wusulin ci aji yegg ji wala tasawuf ñenn tasawuf ci boppam nag badat feeñ na aadam ba tey usulun ci ay cosaan kon day mel ni sànq sëriñ bi fukki usul yooyu mu waxoon bokk na ci jaxasoo gu bëri goobu njëriñ wuuteeg sa bakkan
bañee ne ci dëkk bi lu laaj ci lislaam na nga ne xam naa ko te yow jaamu yàlla dara nee na nga jublu yàlla te sax ci tudd suñu borom te sellal ko te bañ a soofanteel sariya ba mu lay sóob ci alkane te nga wattandiku li la suñu borom wattandikuloo ci lu feeñ ak lu nëbbu te nga tàggat sa bakkan suba ak ngoon te ngay tuub jamono bu nekk bépp bàkkaar bu nëbbu ak bu feeñ nee na yii usul nag mooy usul yi nga xam ne képp ku bëgg a yegg ci yàlla rek mënut a ñàkk nga am ko léegi nag tasawuf nag da bëgg a wax ay usulam moom tasawuf ay usulam ay kenoom bi ci njëkk awaloo ba ci njëkk mooy talaasumul kitaab taqoo ak alquraanu karim mooy téereb yàlla bi wa sunnatul muxtaari ak sunna yonent bi si sawaab kay boromu jub wa tarku axwaale ak bàyyi bànneex yi wa tarku bidaa ak bàyyi bidaa kasaaka ni ko noonu tabjilu suyux mooy màggal sëriñ si alxusux yi sëriñ si nga xam ne ragal nañ yàlla ruxuyati axsaar li kulli xalxin maanaam nga gis ak ngant ci bépp nit idaamatu wird saxal wird di wajul xaq ngi jëmmi yàlla ruxuyatun axsaar li kulli xalxin nit koo mën di gis nga bàyyi ci moom nga bàyyi xel ci ne yàllaa ko bind comme ni mu la bind waaye idaamatu wird mooy saxal wird li wajul xaq ngi jëmmi yàlla watar ku taawil bàyyi taawil loolu wax rek nga ne nii la ko yàlla waxe nii nangam jël alxuraan yi xaddis yëpp xaddis bu la neex ak aaya bu la neex nga taawile ko mu la arrangé nee na yooyu amul solo waroo sotun ak bëgg lu yomb maan boole seen xasimatun nee na nga dogu alal si ca ka nga xam ne xasurixa moom moo yoonal lislaam te doon koo jàmm te mooy suñu borom loolu am solo loo xam ne man mii di ko wax ak ñi may déglu lii bu ci àdduna bi yëpp tënku woon àdduna ba ba àddunay tukki xuloo ak xeex ak lu ñaaw kenn doo gisat ci ko suuf mu mel ni mën nañoo taxaw foofu di wax ne asiru maal abraari hiina asiru wa sannan hidaamina kasiru wa yara usara li seetine wal hawa wa inni la beex jàll asiru ila sil barre wal baare abidan wala su dafa jël awda asiru xalaa man bi xajana minhu munsiran sala taqisu aysu asiru wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh